bi moo nekk di viral si internet ñu wax ni waa ji dafa dem si jabaru jàmbur ñu doon def naka sudul noonu ñu kole moo tax jëkkër ji génn ko mi taxawàllu si mbedd bi man leen lii amul vidéo bi ngeen gis nii nekkul lu réel li lépp mise en scène la waa ji ak ndaw si ñoom ñoo ànd te vidéo bi mi ngi amee foofu nga xam ne moo di Cameroun ñoom ñi ay influenceur lañu dañuy def lii uniquement pour am si ay vues ci seen compte ñu bëri nag dañoo jëlaat vidéo bi reprendre ko naan ni waa ji dafa doon dem si jabaru jàmbur ak ndaw si jabaru jàmbur rek moo tax ñu ko leen moo tax lii lépp dara amu si lii mise en scène la waa ji moom moo ko teg waa ji nag bi affaire bi amee ampleur dafa toog presque 3 ou 4 jours soog a génn expliquer lii nee na lii ñoom ñaar ñoo koy def moom rek la ñuy def amul leneen ngeen ku xool vidéo bi baax a baax li nga xam ni lii mënul nekk ndax ñoom ñaar mënuñoo bokk benn tubay ak nu ñu def ba sol benn tubay bi ñoom ñaar ànd si di dox ku ko xool xam nga ni lii mise en scène la moom di expliquer moom ak soxna si ñu expliquer daal ni lépp loolu gisoo si vidéo bi lépp mise en scène la gars yi nag ñoo koy reprendre ñaaw xalaat naan fa dem si jabar jàmbar rek noonu fa def naka su noonu far kole sag li luñ si mënta wax lu dul lii mise en scène la leneen loo si di gàtt loolu amul